mbokk mi ñu ngi lay ñaan nga abonné ci site bi te bul fàtte bés cloche notification bi te partage lien bi ngir mbokk taal bi yëpp mën see jëriñ. ñu ngi mbokk ji yëpp rawatina mbokk taalibe yi mel na ni ko sëriñ bi baaxoo defee rek beneen xaalis bi sëriñ Faw ñu di ko ñaanal bu baax a baax ci taxawaayam bi nga xam ne am na ci liggéey bi nga xam ne waxtu bu nekk rek day gën di yeesalaat loolu muy ñaan yi nga xam ne ñu ngi koy defal sëriñ bi ci àjjuma ju nekk ñu di ko jàngal alxuraan ak xasida di ko ci ñaanal mbooleem ñoom bokkal nekk ci askan yëpp waaye di ñaan yooyu mu làmb mbooleem jullit yëpp ak mbokk taalibe yi nekk ci barsàq li nga xam ne moom la ko baaxoo defee nag mooy àjjuma ju nekk dana def li nga xam ne mooy liggéey bi ñu def ci barab bi muy ñam yi ñuy togg di ko fi indi wala moom sëriñ bu ko defut dana jox ndigal kenn ci mbokk yi wala kenn ci taalibe yi mu mel na nag tey sëriñ bi daa jël ndigal li jox ko koo xam ne mën naa ne mooy jëmmi sëriñ Xaadim muy sëriñ Baye Cheikh Mbacke moom sëriñ Moustapha Absa ñu di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom may ko fan gudd may ko ak wér ndax liggéey bii bi nga xamee ne yàlla dogal na sëriñ bi tàmbali ko sëriñ Xaadim ba ci bisu tey bii da koo ànd ak moom mu di ko defee ni nga xam ne noonu la ko taalibe yi defee te waxtu wu nekk saa bu ndigal li ñëwee sëriñ bi yeesalaat ko ci moom dana ko def da koy def defin woo xam ne defin wu kawe njort lay doon bu ànd ak yéene lay doon kon mën naa ne moom li muy def boppam rek la koy defal ndax ñëpp xam nañ digganteem ak sëriñ bi sëriñ Moustapha waaye ñëpp xam nañ itam digganteem ak sëriñ Xaadim te it am na loo xam ne ñun mën nañ koo seede ci suñu diggante ak moom ci sëriñ bi muy pësteef boo xam ne nii ak bëgg sëriñ bi waxtu wu nekk mu di ko wétili lu mu am jox ko di ko jege ba ni fi sëriñ bi jógee bi sëriñ bi jógee itam daa jëlaat loolee lépp jaay mbokk ga ak lépp rek li muy wane nga xam ne loolu lañ mën a seede ci moom muy ñëpp xam nañ ne sëriñ Baye Cheikh Mbacke ku am ak taalibe la ku bëgg sëriñ Moustapha Absa moom nag moo doon liggéey bii tey kon nag sëriñ bi wax na ne jëf ji nga xam ne mi ngi koy defar sëriñ bi ñi nga xam ne ñoom la koy àndal képp koo xam ne jëfe na ko ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee nañu yëkkati kàddu yi sant ak kàddu yi ngërëm jëmale ko ci moom kon sëriñ Baye Cheikh sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax di la ñaanal yàlla te liggéey bi lépp loo ci def yàlla na la ko suñu borom nangul boole ko ci jëf yam gërëm te defal la ci lu kawe sa njortu àddina ak àllaaxira ak mbooleem mbokk yëpp loolu la sëriñ bi waxoon ne nañ ko seede sant ko ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu